asalaamaaleykum mbokki internet Bass Thiam bu Louga ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziare tey nag ñu ngi lay nuyoo route bi nga xam ne moo jëm Warak nekk côté SOS kër Soxna Aminata Dieng ëmb loolu ne jamono yëpp dañoo nekkoon si liggéey boo xam ne Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou moo ko yónnee woon fii si diwaanu Louga si tund Njàmbur tegoon ko si loxoy Serigne Ibrahima Dramé mu ànd ko ak mbokki taalibe yi ñu tasaare ko fépp si biir Njàmbur waaye dugub ji nag bi ñëwee fi ñu ko wàccoon mooy kër Soxna Aminata Dieng fi lañ wàccee dugub ji waaye fi leen ko séddalee mu jëm fépp si biir Njàmbur Serigne Pape Kodilo am ci taxawaay bu rëy ñu koy sant baax a baax di ko ñaan suñu borom yokk fanam wér-amam yëpp ak doomam ju baax jo si Xaadim Lo nga xam ne oto bi nga xam ne moo doon séddale dugub ji moom da see am taxawaay bu rëy bi jógee si loolu nag dugub ji mu ngi fi wàccoon le 7 janvier 2023 bii passé tey jii yaakaar naa la 15 mars kon day nekk ñaari weer yu teg ay fan lañ liggéey bi ba yemb na liggéey bi na gis ngeen ni ko liggéeyee 1 mois 7 jours kon 2 mois 7 jours la fi liggéey bi def liggéey bi na gis ngeen niñ ko liggéeyee bi mu ñëwee sëñ Ibrahima Dramé ànd ko ak ay mbokk taalibe maanaam mën naa ne benn commission boo xam ne boobu ba léegi ñoom la àndal ñu bàyyi seen lépp ànd ak sëñ Ibrahima Dramé ñu jël dugub ji tasaare ko si tund Njàmbur yëpp mën naa ne fépp du ma wax département bi sax waaye région bi dugub ji dem na fépp xëy na ku lim dëkk yi sax di nga juum waaye daal fépp si région Louga dugub ji def ñu liggéey ko liggéey bu sell ba dajale nan ko ba saytu ko ba def ko si ay saako yoo xam ne kaa réeme boo gisee liggéey bu sell lañ ko liggéey gis ngeen sama ginnaaw gaa yu baax ni ñu ko yabe nii dafa nekk saako yoo xam ne ñu ngi ko pile wala ñu ngi ko rimé si 45 kilos lañ ko def 45 kilos loolu bi ñu ko xaymaa nag mu nekk si 700 saak yu teg daal bi ñu defee liggéey bi yëpp muy 30 nangam tonnes yoo xam ne dajale na ko si cere mu liggéey boobu ne lañ fas yéene yóbbu Touba comme ni ko doon defee jëbbal ko sëriñ bi kon liggéey bi tamit yóbbu foofu ndax liggéey bi ku ne cere day ànd ak malikaan yi ni ko doon soññee ni ko doon laajee boobu léegi te man ma nekkoon si commission boobu doon saytu malikaan yi gis ngeen ni ko gars yi góor yàlla yi ànd ak ñun jox ñu malikaan yi waaye dafa am ay saako yoo xam ne saako yu weex la ñu koy wax saako meew yoo xam ne di jël 45 kilos saako yooyu tamit moom lañ ko réemee ak malikaan yi après yëpp du leen raw dinañ ko suivre seen YouTube Bass Thiam bu Louga xam naa nag après incha allah di leen waxtaan ak sëñ Ibrahima Dramé mu gën a yaatal liggéey bi maanaam ñëpp ko àndaloon ak ñi nga xam ne fa la dugub bi demoon ak ni ñu ko saytoo ba di ko yóbbuwaat sëriñ bi yëpp dañ koy suivre seen YouTube Bass Thiam bu Louga ila walil mu'minina وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون قل يا ولي يا بديع يا نزير للمؤمنين إنك الهادي المزيد أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس gaa yaa ngoogu jël dugub ji cere ji di nga yeb si camion 30 tonnes bi nga xam ne Serigne Yadda Liggéey moo ñu ko jox moo fi indi woon dugub ji waaye mooy delloo cere ji Serigne Yadda Liggéey di nga ñaanal baax a baax suñu borom gudd la fanam ak wér gu yaram moom it ngeen gaa yëpp liggéey bi ni si saware Serigne Dame Dieng ki nga xam ne mooy borom kër gi nga xam ne fañ defoon waaye fu lay wàcce woon dugub ji ànd ak sëñ Ousmane Diop yàbbatil sëñ Mamadou Damare ndeysaan soxla ma Fatou Dem moo toog noonu Soxna Aminata Dieng ñi nga xam ne ñoom it dañoo am taxawaay bu rëy si malikaan yi Ibrahima Dramé jëwriñ ji yaa ngi gis bàyyi ko gaa yi liggéey bi mooy barkeel si liggéey bi lii nag ab soññe bu rëy la lii nag ab soññe bu am solo ngi lii soññe bu am solo la waaw barkeelu na waaye yaay faali soxna yi tamit bañ nañ soxna yi nee nañu barkeelu ñoom it
comme jëruñu barkeelu na ñoom it neen nañ ñeen yan ñoom it ndeysaan yéen li ngeen def moo ëpp yanu saak yéen li ngeen def moo ëpp yanu saak boobu ba léegi ñaari weer soxna si ñaari weer ak ay ñaari weer te fukki fan def na ko këram añ kafe gi ndékki lépp moo ñu koy waral loolu moom moo ëpp doole yenn saako gaa yi fi nekkoon yëpp moo leen doon toppatoo wàllu xéwal ba pare di jël alalam di jox gaa yi am doom ju baax waaw kii ngeen gis doomam la waaw am taxawaay ba rëy si liggéey bi man sama saak gi moo dama moo yanu sama saak sëñ Malick Mbaye di jëwruñu liggéey bi moom it ak ñu rémalee la ma waral lool sant rek ànd ak ci mu rëy Serigne Sadio baax na jërëjëf gan gaa ngi dem na gan gi Baye Sall yaa ngi kaw ceeri jëre Baye Sall ndeysaan sax Moustapha ñu ngi ci rek la kay rek déyoon du jeex jeex waaye bu sañoon du jeex ndeysaan 500 tonnes la waroon na ne 500 tonnes waaw 500 tonnes yéen daal li ngeen bëgg li sëñ bi liggéey lépp jox leen ko lépp indi ko wàll ñu def ko ñu ànd suñu baay ma def ko nii rek Serigne Sall kii de ab góor gu fi jaar ne nday barkeelu nee na tegal gaa yi bañ nañ gaa yi liggéey bi waaw 500 tonnes gaa yi seen yaram tàng na góor gi daa bëgg a barkeelu gaa yi na ko déet góor gi daa bëgg a barkeelu gaa yi neen ëpp naa def ne liggéey Sëñ Tuubaa kenn du si màggat Malick may gunge ko Malick may naka Malick gunge ko gunge ko liggéey Sëñ Tuubaa kenn du si màggat Malick gunge ko màggat Malick jël gàttanu ko ndeysaan nee bi man ñaari saak waaw Malick li góor gi def na noo ko imaginer Malick dama lay xamal ne daal loolu liggéey Sëñ Tuubaa moom moo doon loo xamante ni ma am tàmbali am yemukaay fi mu toll nii ñi gën a màggat sax ñoo bëgg a gën a liggéeyal Serigne Saliou waaye nag li may wax rek dañuy ñaanal sëñ Saliou na fi yàgg loolu te wér ndax ñun mooy suñu sag tey mooy suñu sag ëllëg waaye sëñ Ibrahima Dramé mii da nga koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ba liggéey bii muy taxaw mu di ko taxawoo ni mu ko bëggee ci barke sëñ Saliou ñu ngi tàmbali 8 tonnes moo ñëwoon ñu dem ba 30 tonnes ñëw ren nag 40 tonnes ñëw kon déwén ñu ngi seddu 50 tonnes gars yi nee ñu def ko 100 waaw Baye Sall nee ñu def ko 100 tonnes kon nag liggéey baa ngoobu gars yi nee ñu xaar tuuti gars yi pile fee nee ñuy ñaanal Serigne Saliou Serigne Cheikh Saliou mu yàgg loolu te ànd ak wér léegi gars yi nee ñu def naag ñu pile waat fii gars yi pile dañ def naag rek ñu pile dernier pilage ba nekk nii kon liggéey baa ngi nii ci ngeen liggéey bi nii lañ ko liggéey bu sell nga soxla si taxawaayam ndox lay doole gars yi noonu waaw tey sama jàmbaar yi sëñ Mamadou Damare ñi ñoom ñooy manœuvre Serigne Saliou lañ tudd seen bopp manœuvre Serigne Saliou yi ñu dañuy jël ay manœuvre ñu ne manœuvre Serigne Saliou fi nekk ñu jël benn manœuvre ñu ñoo ko ajal suñu bopp ay Serigne bi dafa man nitam bi gars yi commencé rek am ku yabal ay gars yu baax ñëw ànd ak ñoom liggéey bi waaw ñu ne bokk na si dernière saako yi ñeent saako yi nañ def nànk rek nañ def nànk ñeent saako yu mujj
dañ def rek saako mujj bee des bëggoon naa kaa jël waaye gars yi nee na ma bëggoon naa kaa jël xam nga xool kan moo koy jël gars yi jox nañ ko sëñ Dame Diack jox nañ ko sëñ Dame jox nañ ko sëñ Dame saako mujj baa ngi nii saako mujj baa ngi nii saako bi maa ko bëggoon a jël waaye gars yi njëkk waaye Dame mérite la kii moom mérite la ni gars yi naan moo doon joxe dépasse gars yi mérite la oustaz mérite la saako mujj baa ngoogu gars yi rima naan ko boobu mooy saako mujj bi si ngeen gars yi diñ def néeg bi sànq ak image tey bi wóote na de néeg bi fan yëpp daal feesoon ak ceere tey si ngeen ni ko gars yi def saako bi de gars yi ñëw bi mooy dernier saako bi as saako la as loolu mooy liggéey bi sel wicc li nga sax gars yi nanguñ ko fee bàyyi dañ koy bëgg a yóbbu ak gàll la rek da nga fee bàyyi ñu barkeeloo ko de waaye teg nga ko si liggéey wali taqud la waxta talabi li amsi lillati uridu wan may bi alwara ya mughniyan an midmayin tey nag jotaay bi boo leen ko gisee mooy ñi nga xam ne ñoo doon seetu liggéey bi nga xam ne daal ñëwoon si tund ñàmb tam jógee Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou waaye wàcc si loxo sëñ Ibrahima Dramé nag moo taxaw nii xam naa dama koy bàyyi bu ko defee bu ginnaaw bu nuyoo ba pare mu leeral ñu liggéey fi mu commencé ba egg si Louga ak ni ñu ko tasaaree si tund ñàmb ba ni ñu ko dajalewaatee ba indi ko fii si kër Soxna Aminata Dieng ba tey jii ñu war kaa jébbal ci Serigne ba kon sëñ Ibrahima la ma lay bàyyi nga nuyoo ngeen ñu ay leeral si loolu. waaw bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. sëñ Bass ñu ngi lay sant bu baax ci loolu nga laaj. di tàmbalee suñuy kàddu nag ci sant suñu borom tabaraka wa taala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant Cheikhul Khadim ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni sama jaam du ma mën a sant mukk fekk ki ma jaarale xéewal gi ne jëm si moom ki ma ko jaarale sant ko loolee nag moo tax ñuy joyal sunu sant donte tuuti nañ ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ndax lii kat xéewal gi buñ ci jotee maanaam xamante ni liggéeyal sa mbokkum jullit rek li ci sallallahu alayhi wa sallam wax allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axihi loolu rek dafa doy maanaam lim ñu ci fàggul bu doon loolu rek mu doy sëkk nga xamante ni liggéey bi la tàmbalee ca ngóob ma ba ko dongay bayee ñu góob ko fa mu jaar ba agsi suñu loxo ñu séddale ko ñu bojj ko soq ko def ko lépp ba doon cere loolu lépp mën na ko defal boppam kon nag li nga xamante ne moo jot giñ ci jot ba am ci xéew giñ ci am te mooy fas yéene seen làq ngërëmal suñu borom loolee war nañ ko see sant cant googu nag dama bëgg képp koo xamante ni cere ji jaar na si loxo mu sori ak mu jege la nga ca def coono ba nga ca daj suñu borom nangu ko loolee yàlla na ko suñu borom wëlbati def ko wér ak fan wu gudd ñeel Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak mbooleem ku ko yéene ak mbooleem jullit waaye nag di sant mbooleem waa Louga gépp ndax liggéey bi waa Louga gépp ko ànd waaye nag dañuy tàmbalee ci Serigne Mahmoudan maanaam liggéey bu ñëwee ci noppam lay njëkk a tàbbi sëñ Pape Kodiloo moom mi nga xamante ni moo daan taxawee liggéey bi otoom la ñu jox otoom la ñu jox nga xamante ni léegi liggéey bi mu duggee suñu loxo léegi war na am ñaari weer muy 40 tonnes di 30 tonnes dugub ak 10 tonnes mboq amul fu mu demul nag ci waa Louga mboolem dawaayir yi mboolem kuréel yi mboolem soxna yi mboolem rijaal yi mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi mën nañ see tudd Daaru Gueye sëñ Abdou Baye Nasir mën nañ see tudd Kevin Samb sëñ Baye Assane Samb mën nañ see tudd Daaru Ndiaye mën nañ see tudd Baye Cheikh Ndiaye mën nañ see tudd Kër Mor Ablaye Sey mën nañ see tudd Sambène Samb mën nañ see tudd maanaam mboolem
mboolem Baye Cheikh Sow mi nga xamante ni mooy jëruñu liggéey bi mboolem kër la goo xamante ni maanaam jëwriñ la ci yoon wi rek maanaam liggéey bi demal si waaye nag dafa am lu si gën a am solo sax mooy ñi nga xamante ni suñu mbokk lañu te bokkuñu si yoon bi mooy tariqa tijaaniya maanaam ñoom sax ci liggéey bi kenn mënu leen si boo demee Baqiya Dia suñu mbokk sëñ Moustapha Dia ma nga fa maanaam ay waa këram kenn mënu leen ci liggéey bi te maanaam ci yoonu maanaam tijaan la ñu bokk kon loolu rek dafa am beneen liggéey boo xamante ni beneen bi kii boo xam dafa aju si liggéey bi maanaam moo tax du ma mën a lim du ma mën a lim damay lim sëñ Pape Codelo lim sëñ Mahmoudan lim jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo jëwriñu Seexul Xadiim yi nekk si dëkk bi lim kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite dawaayir yi maanaam suñu limee sëñ Mbacke Mbodj maanaam ñëpp dañuy tàbbi si biir bu ko defee kon ñëpp dañuy tàbbi ci biir liggéey bi waaye nag liggéey bi li muy am solo maanaam fokk mu am ñoo xamante ni bi dugub ji ñëwee waaw ñoo ko wàccee fu dugub ji dem ñoo ko fa yóbbu bi cere ji noppee fu cere noppee ñoo koy jëli ñëw weer ko te ñooñu kat ay borom kër lañ maanaam bu ñu xëyee dañoo war a dem xëy wuti lu ñu am waaye dañoo bàyyi seen liggéey loolu nag fokk ñu tudd Mbéjéen fokk ñu tudd Yàbbatil du ma tudd ñi nga xamante ni ñoo fa jóge waaye ñoom maanaam su ma nee Yàbbatil ak ni Mbéjéen ñi dégg danañ xam li may wax ndax ñoom dañoo représenté maanaam dëkk yooyu waaw ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun liggéey bi fi mu tàmbalee maanaam ba fi mu yem ñooñu nag maanaam li ñu leen yéene maanaam dañ leen a bàyyi ak sëñ bi rek dañ leen a bàyyi ak sëñ bi waaye dugub bi tamit bi mu ñëwee fokk ñu wàccee ko ci barab waaw waaye barab bi ñu ko wàccee mooy barab ban mooy barab bi nga xamante ni moom lañu taxaw muy barab suñu waajuru jigéen yi toog ñu soxna Aminta Dieng ak njabootam nga xamante ni maanaam ni mu def ci liggéey bi ak ni mu ko taxawee ak ni mu taxawoo liggéey bi ak ni mu ci sonne maanaam rus nañ taxaw di ko nettali waaye nag suñu borom mi nga xamante ni laa yaxfa alayhi shay maanaam dara du nëbb ci moom maanaam gis na ko ya'lamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur moom gis na lépp te sëñ Tuubaa moo ko taxoon di def ñu ñaan suñu borom ni mu barkeele dugub ji yàlla na ko suñu borom barkeele noonu maanaam kon dugub ji fii lañ ko wàcce woon wàccee ko tamit kër Soxna Mbooja nga xamante ne maanaam lu ñu fa liggéey jël ko indiwaat ko fii moom tamit ñaan gi ñu koy ñaanal moom lañ koy ñaanal kon loolu daal xam naa ne ci tënk xam naa ne su ma noppee da ngay jox gaa yi lu ma bàyyi ñëw ñu mottali ko sëñ Malick Mbaye mi nga xamante ni maa ngi moom ñoo bokk liggéey bi nga xamante ni amuñu ñemewuma sax yóbbu dugub ji maanaam te wóowu ma ko te xam naa ne si liggéey la nekk maanaam moom su ma ko tuddee tudd naa mbooleem ñi nga xamante dañoo nekkoon ci daara ji maanaam te nekk Louga maanaam ñu ñoom Aly Ndiaye ñoom sëñ Aly Ndiaye ñoom sëñ Daouda ak ñoom ñi nga xamante ne maanaam ñoo seq liggéey bi soxna Fat Dem moom mi nga xam ne dafa amoon yéene ci liggéey bi lool moom teewaayam dafay teewul fi mbooleem ku bokk ci maanaam Miftaahu Nasri bi nga xamante ni mooy daayira bi nga xam ne moo tënk mbooleem njabootu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou nekk fii ci Louga kon lii nag duñ ko mën a teeral te tudduñu sunu yaay soxna Ndey Kebe moom mi nga xamante ni maanaam mooy jëruñu liggéey bi moom mooy jëruñu liggéey bi Baye Cheikh Sow moom it mooy jëruñu liggéey bi nga xamante ni maanaam ci wàllu góor ñi maanaam moom moo ko jiite soxna Ndey Kebe di yaay yi nga xamante ni képp koo xamante ni dañ lay tudd sëñ Cheikh fii ci Louga rek maanaam soxna Ndey Kebe mooy sa waajur wu jigéen maanaam ci wàllu woowu xam naa bala ngaa tëj waaw bala ngaa tëj tamit su fekkee tamit ñi nga xam ne man doon na la jàppale si wàllu malikaan ak oto bi nga xam ne moo indi woon dugub ji ba fas yéene kaa jëlawaat ok jërëjëf waaw Alaaji Yeddaali Géey maa ngi ñaan suñu borom gën ko fee wéral te gën koo yàggal saa yoo xamante ni jëwriñ ji woo na ma ni ma dugub ji jàpp ni na dama koy woo rek mu ni ma xaaral ma xool oto yi ban moo ci gën a jege tey jii moo si mujj dama ko woo mu ni ma xaaral ma xool oto yi démb laa ko woo mu ni ma suba oto dana ñëw Alaaji Yeddaali Géey di sant sëñ Mor Géey mi nga xamante ni maanaam moo boole woon ak moom di sëñ daara bàyyi nag sëñ Mor Sylla ndigal moom dama naan ko moom mooy jëruñu liggéey bi daanaka dañ ko téye rek waaye mooy jëruñu liggéey bi moom ak moom mbooleem ku nekk ci réew ma ci bitim réew nga xamante ni liggéey bi fu mu tàmbalee ba fu mu yem maanaam da koy saytu ndax moom mooy jëruñu liggéey bi moom duñ ci sori dañ koy ñaanal di ko ñaanal di suñu borom gën koo jàppale mbooleeg moom ñi nga xamante ni ñoo nekk ci liggéey bi waaye tamit waa jërleerlu
maanaam du ñu leen mën a ñàkk sant si liggéey bi Cheikh Maguette Sylla ak sëñ Baye Ngeen ba ci Matar Uqa ñoom ñëpp maanaam dañoo jàpp si liggéey bi am na ñoo xamante ni tamit su ma duggee ci lim bi maanaam gars yi buñ ñëwee dinañ ci dugg waaye man su ma duggee ci lim bi ndax da cee am jëwrin yoo xamante ni si daayira bi ay soxna yoo xamante ni dañoo jëf si liggéey bi jëf joo xam ne ñoom bëgguñu ko tudd waaye xëy na bu sëñ Mor Damare jëlee kàddu gi wala sëñ Ousmane maanaam dañ leen tudd ñoom ñëpp kon daal sëñ Bass xam naa ne dana ñàkk ñoo bàyyi sax waaye suñu borom moom dara ump ko sëñ Assane bi ñu commencé liggéey bi sëñ Assane mi nga xamante ne moo nekk domaine moom it liggéey bi moom wax ma la liggéey waaye lépp lu ñu sumb maanaam mu dugal ca loxoom waaw kon daal li ñu gën a ñor si liggéey bi mooy ki koy jox fa muy jógee di sëriñ Cheikh moom sëriñ Cheikh yàlla na fa yàgg jóge ndax loolu laa bëgg ñëpp ñaan ko yàlla na fa yàgg jóge yàlla na yàgg jóge ci moom ñëw fii ci Louga waa Louga liggéey ko delloo ko ci moom waaw te loolu nag ak wér moo koy maye ak gudd fan te loolu si loxo suñu borom nekk ñu ngi sàkku ñëpp ñaanal ko sëñ Ibrahima doo tëj te laajuma la sëñ Cheikh si maanaam dund yi nga xam ne moo ngi koy yóbbu si dongo daara yi mën naa ne biñu demee góobi ko moom li mu jiwoon yëpp si ay chiffres rek ndax bi mu ñëwee Louga wala demee si région yëpp kon lan nga may wax sëñ Cheikh taxawaay bi am si daara waaw sëñ Cheikh moom yaa daa dogal ñun matuñu si moom boo duggee foofu day xaw a doy waar waaw nga tëgg si benn minute rek waaw moom yàlla daa dogal li mu wax rek maanaam moom yitteem yëpp ak la ko bàyyi fee ca ku nekk yaa ngi sa kër nga xamante ne maanaam yitteem yëpp mooy wutal lislaam ab jiwu nga xamante ne nee na loolu moo bàyyi woon Serigne Saliou maanaam fu mu mës a nekk ak coono bu mës a daj kon kooku maanaam nga xamante ni kon la maamam ju tedd ja waxoon bi'tu xayral islaami lil islaami wa ubtu xaani man bilaa malaam lu dul islaam rek jaay na ko jënd ko lislaam kon maanaam moom wax dëgg yàlla mënuñoo sot waaw kon bu ko defee dañ koy yemale foofu rek li am solo daal mooy ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax xaalis taw bu baax bi ñëw Louga dana yéen ñëpp war nañu la toppandoo comme di ngeen liggéey sell idée boobu fa ngeen ko jógee ni ngeen defee saako ni ngeen ko paqueté ak ni saako yi ngeen ko daal loolu waaw maanaam loolu tamit xam nga loolu lépp dafay dellu ci maanaam ki nga ma laajoo rek maanaam muy sëñ moom mooy tàggat ak njabootam ba nga xamante ni lépp loo xamante ni doomu aadama dañ koy soxla si doomu aadama bu noppee ci moom maam loolu dina ko mën maanaam lépp loo xamante ni maanaam buñ ca tàggatee doomu aadama loolee bu ca noppee dana mën a doon njariñal ab doomu aadama rek sëñ bi mën na laa tàggat ci loolu maanaam loolu moo waral maanaam lenn buñ ca àggee rek du doon gàllankoor dugub ji buñ koy séddale du doon danañ xam fa ñuy jaar ba séddale ko maanaam nañ koy saytoo ba indi ko tamit danañ xam fa ñuy jaar ba saytu ko te loolu lépp maanaam ab tàggatam la maanaam ak tamit ak toqental bu ñu toqental maanaam ci liggéey لو سلام البرية
حمدي ومن خالفني أبدا ملك الذي ليس له kon yàlla wàccee dan ko lii nag bokk na sukk saako yi mujj yaa ngi nii fas leen soxla yi maa ngi si fàttaliku soxna Aminata Diang di fàttaliku maire Kébé soxna Anta Jama Diop soxna Khalid Cissé waaye sama yaayu bopp soxna Boussa Diop fasal soxna Ndeye Numbe di soxna Koumba Thiam sama Koumba waaw fasal leen si soxna Ndeye Khady Ndiaye soxna Ndeye Khady Ndiaye borom berne yi fukki saako yi mujj yi juróomi saako yi mujj yaa ngi nii ñaari saako yi mujj yaa ngi nii saako mujj baa ngi saako mujj Baye Sall ko jël saako mujj ba Baye Sall daa ma kee njooy na de saako mujj damaa yaakaaroon benn waaye saako mujj baa ngi nii saako mujj baa ngi nii saako mujj maa ngi si fasal mboolem soppe si Sall yëpp bi mooy saako dafa nànk rek saako mujj bi nga yor waaw saako mujj baa ngi nii maa ngi si fasal sëñ Ibrahima Dramé ay xéwalam yokku bu baax a baax saako mujj baa ngi nii Maam Mor Damar saako mujj baa ngi nii Maam Mor jël na ko saako mujj baa ngi soxna Aminata Diang fàttiwuñ ja soxna Maam Boussa Mbeng fàttiwuñ ja saako mujj baa ngi nii waaw saako mujj baa ngi nii ñoo koy jëmee si magasin bi nga xam ne moo nekk kër Serigne Saliou gu nekk Jannatul Mahwa jàkkaarloog jumaa ji waaw magasin baa ngi saako mujj baa ngi waaw góor yàlla yaa ngi nii waaw fii la liggéey bi toll kon waa Louga liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey ñëw nañ jébbal si ko sëriñ bi moo ngi nii. waaw mbokk yi gis ngeen image yi muy liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou yónnee woon na ko Louga di 40 tonnes dugub ñu liggéey ko si ñaari weer ak juróom-ñaari fan. tey nag sëñ Ibrahima Dramé ànd na gaa yu baax yi ko àndaloon ngir ñëw indi liggéey bi si jëwriñ ñi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi di Serigne Khadim Gaye moom it mu kontaan lool si liggéey bi am si rafetlu bu baax a baax si liggéey bi taxawaay bi si waa Lougaam niñ ñëwee saako yi waaye malikaan yi nga xam ne niñ ko defee nga xam ne moom bi ñëwee teguñu ko benn coono ñëw rek ñu rimee ko si magasin bi nga xam ne moo nekk Jannatul Mahwa ndax liggéey bi umbali woon nag daan yóbbu magasin bi nga xam ne moo nekkoon sa kër Serigne Saliou Maloubou Fawzeyni kees googu waaye foofu daal nekk en chantier moo tax ñu indi ko fii waaye kontaan na nee na dugub ji Serigne Cheikh mu ngi joxe woon 300 tonnes te li ñëwagul li jot a ñëwagul matagul 100 tonnes kon nag du ab liggéey bu rëy boo xam ne Serigne Cheikh da kaa jëmee si daara alxuraan yi ak si néegu doole yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom la koy jox kon liggéey bi ëppoon na lii vidéo yi ndax xaali waxtaan am solo waaye son bi moo xaw a suufe waaye tamit vidéo yi tamit mënta jël lu 32 minutes moo tax ñu yamale ko fii après ñu def deuxième vidéo kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Cheikh Mbacke yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér waaye sëñ Ibrahima Dramé mi seen jëw yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér moom it barke Serigne Saliou seen xarit seen soppe seen bokkom taalibe Basirou Thiam moo nekkoon si cameraman bi ak si kàddu gi ngeen ñaanal ko bu baax a baax ay xéwalam yokk waaw kon liggéey baa ngoogu bu ñu ñëwee Touba Serigne Khadim Mbacke ibnu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo ñu dalal waaye ñaanal ñu waaye kontaan ci liggéey bi lool kon loolu moo nekkoon ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah